mais ñàpp barki sëñ Bamba sénégalais yi namoon nañ la. man démb laa doo ko xam ne Sénégal dañ ma nam. bër laa def manager plus ma. dama go. ma tourné gis jërë nga ma daan ne kër ànd ak moom. gaa ñu yoo ko ma dam. jërë naan rek ma tourné ko mu xulli bët na ma nii. maanaam wala gi. mais gars yi nee nañ Canada nga yëg moo tax nga ñëwaat de. dañuy wax rek Canada gii nga xam ne kon baax na. Sidi daal nee na des na Canada ak Angleterre. ak Amérique waaye kon yow. Canada laa gën a dégg. ak Toulouse. est-ce que du Amérique bi. non daw moom dootuma ko def. waaye kon ñàpp da ngaa dawoon yow. sama dënn bi doon métti xam nga sama xol bee doon métti damaa doon faju ji rek. mais Ketchup. gars yi dafa am lu ñu wax. waaw. gars yi nee na dafa am artiste bu mag. bu ne fii ci Sénégal. waaw moo ko paasal pour mu ñëw. mais njàpp loolu gars yi loolu la ñu wax. gars yi nee nañ gars yi non déglu ma rek. non jékki taxal man bu ma doon déglu ma rek. déglu ma. gars yi nee nañ da ngaa dawoon. benn artiste bu mag moo la woo may la xaalis artiste bi bu dee moo def loolu ñu ngi koy gërëm di ko sant artiste bi est-ce que am na yow artiste bu la woo may la xaalis ak yooyu laa wax. benn artiste moom moo woo. muy kii mayando muy Sidi Diop. moom moo woo boole moom Matar suba teel. gars ñi sot ma. ñu daal di may envoyé sama biir ma daal di ñëw continuer sama wéyal sama liggéey. beneen artiste woo. kon yow kenn indiw la. kenn indiw ma ko dul Sidi. joxuma xaalis mayuma dara. xanaa nag artiste bu la woo. may la xaalis xanaa boo ñëwee ci moom mooy jubali. dëgg la waaw dëgg la moo tax ba mu ñëwee muy jubali sama baay ji muy Sidi. boo ma jox xaalis. mu ngi noonu nag Sénégal xam nga boo xewee nag vraiment. dañ lay sosal. merci sa bien si biir baa ngi nii damaa escale. Éthiopie laa escale. escale ba ma ko. soo ko dugg si Blaise Diagne. sama biir baa ngi nii. barke sëñ bi xanaa nag boobu artiste bu dee artiste boobu noonu dëgg dafa yor. xanaa nag vol direct la may jël. waaw na nga ko dëgg woon. mais doo escale. damaa escale. mais kon gars yi doy nañu waar. non dañuy jaxase. yow kër ga rek sama kër famille ga rek woote nañ fa wax nañ fa lu ne. pour bëgg ma toog. ndeysaan mais mënumaa toog. ndeysaan non njàpp barki Serigne Saliou Mbacké attalu. non doo nit nag. mais maintenant. wóor na Serigne Bamba doo nit. maintenant dafa teer affaire ni ma gis boo ñëw. ménagère xanaa. léegi ana Serigne bi. non yow moom nee naa la spécial la. yow spécial la vraiment. mais njàpp kon bari naka Italie léegi yow mën naan njàpp rumeur yi bari na quoi. noppalu rek. ñii naan dafa daw. ñii naan def man moom damaa bëgg nga leeral da ngaa dawoon wala dawoo. waaw kuy daw sérieusement nag quoi sérieusement da nga daw wala dawoo. waaw vraiment xam nga daw xamul luy daw. daw mooy maanaam nga toog fa continuer liggéey à vie. ok mais ki ñëw nii xam nga ne dawul. waaw dañoo def tournée ba pare. waaw en dehors de ay mbalak ak yooyu quoi. ok dañoo def. dama bëgg nga sérieux. waaw si. waaw xam nga Sénégal xamee wuñ ma sérieux. waaw mais tey foog ma sérieux. sérieux waaw. dañoo def tournée ba pare. ma xaw a tawat tuuti sedd bi jàpp ma. dëgg la. gars yi ma daal di père na ma ca ma ne ko non père defar sama yaram. waaw fii ak une semaine wala 2 semaines ma ñëwaat. père na ma dañuy joué ma ne ko jàpp si rek man waxtaan ak moom ba mu ne ma waa kon baax na am problème. ñu dem Sénégalais yi sawaay yi gars yi di ñibbi def vidéo gisuñ ma ci ñu ne jàpp daa daw alors que daw. dëgg la loolu la woon damaa demoon noppal sama yaram bi parce que dama xawoon a kii tuuti comprendre nga. mais nag en dehors de loolu. jot naa ci ay vocal ak ay message yoo xamante ni ay kilifa nag. naan ma ay toogal bul fi ñëw xam nga ki ngay àndal nangam. xam nga nit ku xam nga rek xam nga yéen ñoom yi ñuy wax. ci Sénégal nit ku nangam la nit ku nangam la xam respecté ko respecté si di moo tax bëgguma wax loolu ñooñu lañ ma wax ci kanam. dëgg la di ma wax ay wax yu ñaaw ci moom. ba woote sama kër suñu waa kër sama papa ak sama yaay di wax yu ñaaw pour bëgg ma toog fa. mais il paraît ne dañ maa liggéey ak lu ne ñu koy wax. alors que seen lépp ngi fii ci man. mais nag man moom xale laa te damaa respecté mag ñi respecté ñëpp du ma def lu ñaaw mukk. ndax ñooñu noonu di ma ko wax sax samay kilifa la. non jaru ko xëy na du ci man mais xëy na ki may àndal lañ bëgg a yàqal wala lañ bëgg a toroxal ci dëkk bi. te alors que man doomu Sidi du ma seetaan loolu ndax Sidi suma baay la. te seen yëpp a ngi fii ci man. te du ma wili pande yëpp parce que Matar Diop suba teel. ak Sidi dañ ma woo. ak suma ménagère bi toog sama wet. ne ma bul weer kenn. bul wax non jaru ko tas dara. looloo tax nag mais nag sama séjour des na
15 jours. si wax seen wax yi ñuy wax noonu. moo tax ma daw nànk ñib si waat mais samedi bi waruma fi woon fekk. moo tax ma daw nànk ñib si waat bañ toroxal Sidi. parce que ñoom li ñu wax fii li ñu wax lépp loo xamante ne lu bon la mu ngi fii sama téléphone. mais du ma ci weer kenn du ma wax kenn lu bon parce que Matar Sidi nee nañ ma njàpp. ma leen nag ñu ne ma bul wax dara lu ñaaw. bul def lu ñaaw bul kii man te man kenn xame woon lu ñaaw. moo tax ma daal di toog. defuma dara ñu daggal ma suma Matar suba teel ñu daggal ma sama billet ma yoot nànk ñëw toog liggéey sama liggéey ne ci jàmm. du ma weer kenn nag. waaye nag am na yoo xam te dafa rafetul ci diggante doomu aadama. non amul dëgg la muy yàqante bi. te Sidi nit ku baax la. franchement. mais man dégg naa ay vocal. ba pare man dama laa naw ci benn côté dégg naa ay vocal sa yaay ak sa papa vocal la ay vocal yu rëy. te xam nga yaay ak papa dafa fort. ci doom waaw kon tey sacrifice boobu nga def ba ñëwaat fii loolu dañ la ciy saluer tamit. loolu moom xam naa ne Sidi amu ci sa fay. waaw mais à part loolu moom. jarul wax leeralu ñaaw jarul dara. yow moom da ngaa bokk ci kër gi. ñoom vocal yooyu li tax vocal yooyu am mooy ñoom dañoo woote sama kër. sama kër yaay ak sama kër papa wax ko lu ñaaw. looloo tax sama ñoom yaay wax loolu. daal di may ñoom it daal di may vocal wax ma wax yoo xamante ne loolu keneen kuñ fi waxoon doo ñëwaat fii Sénégal. keneen kuñ ko fi waxaat Sénégal sa yaay ak sa papa ku ne xam na ne sa yaay ak sa papa la yow doom sa yaay ak sa papa rek nga am. booy liggéey yàlla ak ñoom la. yaa may dégg. keneen kuñ ko fi waxaat même ñoom ñoonu di ma vocal di ma wax lu bon ci Sidi ñoom bu leen seen yaay ak seen papa waxaatoon loolu ñoom duñ ñëwaat fa la ñuy toog. mais damaa def sacrifice bi ñëw te xam naa ne sama yaay ak sama papa bu ñu ma tiimee man ak Sidi parce que ñu ngi man ak Sidi ñu fa war a dem seeti leen. buñ leen tiimee man ak Sidi toog dañ may baal ndax dañ maa bëgg. est-ce que comprendre nga. mais loolu donc la nit ki da ngay am kóllëre. mais wax ju bon mais toj na soirée bi démb. moo démb damaa wax. jàpp soo fiat dugg taako dugg fiat jàpp soo fiat taako dugg fiat jàpp soo fiat kenn jàppaat da ngeen di faat jàpp dara bu bees bala ngaa tiñ dara